ak dal leen ak jàmm ci xibaar li gën a fi ci xibaar yi nag dañ koy dooxee que Moustapha Diop mu yëkkati kàddu wax nag instant bi nag situation bu Yewwi Askan Wi ñoom nag ni ñuy doxalee ak ki nga xam di président Ousmane Sonko ginnaaw nag Ousmane Sonko ñoom daal ñu ngi naan doon bokk ci élection présidentielle 24 moom mii di Ousmane Sonko ginnaaw nag ban koy bañalee daal nag rajee na la ci ba pare kenn jox ko fii ci parrainage moom mii di Moustapha Diop wax na nag waaye Yewwi Askan Wi nag ni ñuy doxalee du noonu ndax dañu waroon a toog wax na Ousmane Sonko nag seen candidat la ànd ak moom lépp daal mais daal waaye Yewwi Askan Wi ñoom nii ni doxalee rek pour rek ñu mën a jëmbali Ousmane Sonko di nekk loo xam seen lu jafe la ba tax nag da waaye Yewwi Askan Wi ñoom daal seen coalition bi nekk na coalition boo xam seen nag coalition bu doy wax la ndax daal ñëpp rek ànduñu bu fekkoon na xam nañ fu ñu jëm daal kon daal lii nii yëpp jafe-jafe yi ñu am yëpp daal duñu ko am ndax ginnaaw ba waa taxawu Sénégal nekkee woon instant bi nag bernaan seen yoonu bopp mooy Khalifa Sall instant bi nag ana Ousmane Sonko moom te moo ngi ci ay problème mais daal ñi ngi gis ñu koy jàppale ñu